xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ardo Gningue di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci kàddu yu ñaaw yu mu yëkkati woon daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko te si li ni mel ñu tegoon ko ci loxo placé woon ko sous mandat de dépôt ba noppi du ko doon toppee discours contraire aux bonnes mœurs. tey lañ ko doon àtte ci mbir moomee ci biir tribunal des flagrants délits bu Dakar ba tey si li ni mel kii di Ardo Gningue tey ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog juge bi nga xam ne moom moo ko doon àtte dafa yëkkati woon ay kàddu daal di dëggal kàddu bu ñaaw bu mu yëkkati woon daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko te muy sa caapa daal di wax que ne kàddu googee warul woon a sabab procureur de la république daal di autosaisiru bañ ko ci daal di jàpp ndax ne loolu terme olof la bi nga xam ne désigné wul forcément akub saaga te ne luy firndeel kàddu yooyu mu yëkkati moom mooy que ne journaliste bii di Pa Assane Seck chaque jour day nekk ci télé yi di jibal baatu olof bii di sarap lii te ne si li ni mel procureur de la république bu nekk ci réewu Sénégal autosaisiru si ngir ñu daal di oolu kookee di Pape Assane Seck ngir mu daal di layoo si lu muy wax sarap lii ci télé yi donc ne kenn warul woon a autosaisiru jëmale ko si lu mu wax sa caapa jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba kookee di Ardo Gningue yëkkatee kàddu yooyu nag procureur bi tee woon audience bi moom sàkkuteefam moom mooy ñu daal di téye kookee di Ardo Gningue daal di koy tëj lu tollook juróom benn weer yi nga xam ne ñett yëpp dañ koy jël daal di koy tëj ci kaso bi mais li ni mel bu ñu ko amalee ci jëmm kookee di Ardo Gningue dinañ ko daal di yar ba bu génnatee dootul saaga jëmale ko ci autorité yi si li ni mel nag juge bi nga xam ne moom moo doon àtte séance bi daal dinay dàq bés bi nga xam ne moom la war a joxe verdict bi ba mardi bi ñu jëm war a tombeek 25 mars 2025. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.